sama reen ju guy ah yaag ngeen ma ko laaj nag maa ngi nuyu ñëpp ku nekk si turam ak santam tey nag moom dañuy def laaxu caaxaan gis ngeen ko nii xawma laaxu sëriya xawma laaxu bisaab donc tey jii moom dañ koy def recette complète pour que ngeen xam naka ngeen koy defaree simple te doo leen ci sonn alors nañ commencé léegi. Salaamaaleykum ah sama mbokk yi tey maa ngi nuyu ku nekk ci turam leen foon namm naa leen bàyyee na ngi si jàmm tey dag moom nag dañuy defar laaxu bisaab promettre nag maa ngi nii di ko defar léegi gis nga nag dama depuis bu ma amee temps rek damay jël yàpp bi rek ma teg ko rek ndax yàpp bi ñor xam nga léegi boo amee laxas mën nga def boo amee bopp mën nga def xam nga ma teg yàpp bi dama siy def tamaate doom maa ngi ñëw wan leen ko léegi lu mat ay 5 wala genre yooyu wala 4 léegi nag lii moom da ci am soxla moom solo moom xam nga ma def si gerte xaaral def si par exemple cin bi moom loo si def rek mu yow yaay xool rek lu kii nga loo ci def rek lii bii nii benn liber la xam nga 500 grammes la dama ko ciy def bàyyi ko mu baax. gis nga dañ koy bàyyi mu baax def ci tamaate bi ak tamaate jamb voilà ñu ñëwaat. ok def si ñaari kuddu tamaate. Juste pour la couleur def si ñaari kuddu def naa si benn dogu yéeg ba pare laaxu bisaab moom ça veut dire bisaab laaxu caaxaan moom bisaab moo ko yor donc avant que ñu defar na ko bi tuuti nekkatu kaani salaat oignon vert kaani tamit bu doy ndax mu sa kaani bu saw doy xam nga mu ngi noonu mooy lii di bugg bugge fur ko noonu dañ fi war a génn duwliin war a génn et tout gerte xaaral bi moom lay doy noonu tamit mu ngi noonu nga si risaab bu doy defat na pos bi soble bi laaj oignon vert kaani salaat kaane tëmb tey ak yooyu ak safar yi moom neex def ay ma wax yëpp mu ngi noonu laaxu bisaab bi di baax. Voilà ketchup baa ngi noonu ma si def voilà donc voilà ñu ñëw def sanqal bi nag si kanam tout rek gis nga tourne bi muy koy neex ñu ñëw def suñu sanqal sanqal bi jarul muy bari boogu bari car gis nga bool bu ndaw bi ma def ko feesul sax tu vois ñëw laax ko ci rek raxas ko rek daa di ko cee laax tuuti nga koy raxas rek parce que sanqal bi moom dafa set nuyub sanqal bu set laax ko ci gis nga voilà donc moo ngi nii couleur bi rafet na tuutiyee voilà voilà donc suur rek moo des fum nekk nii def suuree ko suñu sanqal bi waaye nag mu tooy nag nga dolli ci lépp man dama bëggoon mu sab kaani sab lépp luy daqaar xam nga
saf dakar saf kani xam nga saf limon ak sama diw ñor bu ba neex bi may jaay après diw ñor marché ren di goût ay fo amu fa la qualité dans les produits ok bon nañu def ci santal bi bayima ko andak mom non dama bay ba yépp ñor ndo gert yépp ñor ma def ci santal bi nga mom non mom gert gi sa daf ko dangal bala nga ci def santal bi déjà ci wa ma kay mom def na def na sa santal bi dama bay ba lepp ñor yapp bi ñor xam nga gert xaram bi ñor couleur bi neex ma tamate bi ma ci defone loxati bi ñor ma soga def santal bi comme ça après nak sapal rek moy dess tu vois nga def na ci sankhal bi ça après sapal rek moy dess xam nga sapal yi gouy def ci sama diw ñor bi def ci limon yi def ci dakar mom bax wala mom non na ko bisab mom nga bisab bi ci ko kete pa ni non bisab bi mo ci ëpp gis nga xam nga parce que la mo recette mom boko déggé rek ngourbal boko déggé rek lañ ko waxé déglu lolu donc lolu mo moy base wu recette bi donc mon bi non voilà ni bay mo mo ñor na voilà ni def ci tout ci limon ni non tout ci limon non voilà sauf que le mec m'a yamalé parce que mon oncle est du homo quand même sa bañ yi di umu donc mo ngi nonu wala mo ngi nonu ci ci yaa o di yu yaa bu bo amé bop xaar bu amé laxas lo am ongi def ak dama la may togg par rapport ak nga xamni ku nekk li nga am nga joon ci togg lol nga bañé né awma bop xaar duma togg li awma li duma togg la c'est ça en fait ok na xoo te xam bañ ni voilà donc parena là très très succulent mais pas dire voilà vous y êtes bien de ce sauce cani limon du ñor bu may jaay ñu ni non la nexé voilà la roue centrale bu am base voilà donc étape par étape voilà donc bon appétit hein ma ko yek la wa groupe reine du goût na la nga xamné ni ak euphorie yi nga xamné ñu ngi jappalé xalé yi ma lay ni remercier c'est une patience et puis ma lay ni xarat pour yeneen recette simple neex en même pas 5 minutes ñu découvrir le secret d'un plat. Voilà, allez à la prochaine et n'oubliez pas de vous abonner parce que vous êtes abonné de ma savoir de Flini. Donc, vous êtes abonné ou de commentaires ou de partager à faire. Merci encore pour tout. Alors, à la prochaine pour une recette.